الدار يا الله صلي بقاء بفيك يا الله بسم الله يكفيني الدار يا الله صلي بقاء بفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله وجاتك اليوم يا رمان سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw biñ musuloo ci seytaane sant borom bi subhanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba ñi ngi ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha suñ borom yàggal ko te wéral ko waaye di ñaanal jàmbaare l'islam ji Cheikh Mouhamadou Lamine Bara xalifa Serigne Mouhamadou Fadiama Niang suñ borom yàggal ko ci kanamu njabootu Serigne Modou Fadiama waaye nag tey jii ñu ngi fii ci jàmbaare l'islam ji nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Niang muy alaaji Mame Mbaye Niang ñu xam taxawaayam bu baax a baax ci kër Serigne Modou Fadiama Niang doon fi kenn doon seenu Baay Faal manees naa wax ne doon seenu Baay Faal waaye it di doomi Serigne Modou Khary Niang mu baax ma nga xam ne ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax suñ boroom dolli ay leeram ak Serigne Mouhamadou Fadiama Niang doon it kenn ci dëkk bi ci yoonu murit moom Serigne alaaji Mame Mbaye ñu ñëw fii ci bis boobu yi nga xam ne ci la ñu fàttali ko jàmbaare islam ji muy Serigne Modou Fadiama waaye doomam ji Serigne Modou Khary waaye taawam bu góor ba Serigne Cheikh Niang ak mboolem way dawlu yëpp waaye ñu ci ñaaneel suñu waajuru jigéen bi soxna May Camara doonoon kenn ci Serigne Modou Khary doonoon ab Baay Faalam waaye sëñ Laat May Niang duñ ko fàtte ci bis bi kon ginnaaw biñ jàngee alxuraan ba xatmu ko ba pare ci lañ yëkkatee yii kaddu yi nag li ci jiitu mooy sant bu baax a baax a baax ndax yàlla miñ ñaanoon daaw nege ni sii daaw biñ ko defee ñu ñaan fekk ko déwén yàlla may ñu ci kàttan ak tawfiixam bañ fekk waat kon ñu ngi ñaan suñ borom mi ñu fay ñu fekk ko yàlla nañ ko fekk ay at mbooleem liñ fi jàng ci alxuraan wala xasaayit yàlla nangu ko te ca sëmbartal barke ba ak tawfiix yi yëpp ci roog Cheikh Mouhamadou Fadiama Niang ak doomam ci sëñ Modou Khary Niang ak suñu yaay soxna May Camara ak sëñ Laat May Niang ak Serigne Cheikh Niang ak ñëpp ak mboolem way dawlu yooyu jiitu yëpp di wax na nag sant nañ bu baax alhamdulilah ci sëñ Mame Mbaye doon ko baax koo xam ne ko yàlla baaxal la di nitu nit ñëpp ndax boo ñëwee ci bis bi rek da nga gis ay xar kanam yu wuute ay kilifa fu ne la nit jóge ñëw ci bis bi ngir taxawaayam ak relation ak waa dëkk bi nit ñu baax ñëpp am na leen ñëpp képp koo xam ne nekk nga ci dëkk bi doon kilifa rek ca kaw ba ci suuf ñëpp a jaxasoog moom ndax loolu jikkoom la ndax waxul ne damaa bokk ci njabootu sëñ Modou Fadiama rek wala sëtam laa kilifa laa damay toog ci sama ëttu baay rek yem fa waaye dafa feexe ba li sëñ Modou Fadiama nekk woon ci kër sëñ Touba moom mu nekk ko ci kër sëñ Touba jaxasoog kër yëpp foo dem ci kër sëñ Touba boo fa demee am na fa cër looloo taxal bis bi la ko tàmbalee ci kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci kër Cheikh Mouhamadou Moutala ñëpp ñëpp teew nañ fi bu fi kër gu ci nekk mbooloo bàyyi ko na fi ñëw teew si fi niki noonu la ko tàmbalee ci kër sëñ Mame Mor Diarra ba kër sëñ Massamba ñëpp teew nañ fi niki noonu Cheikh si ñi nga xam ne ñoo bokkoon ak sëñ Modou Fadiama nekkandoog moom ci Serigne Touba ñoom ñëpp teew nañ fi bokk ya xarit yi ñëpp teew nañ fi waaye ci biir jotaay bi fii ñu toog rek ràññee nañ ci alhaaji Maam Cerno Ñaan nga xam ne moom it maamam ku ko xam histoire yoonu murit waaw maamam di ko jàmbaare koo xam ne ku xam Serigne Touba rek xam nga ko mu am ay jaloore nga xam ne mënee su ca nettali Serigne Touba te nettali su ko niki noonu bi ñuy wax la monsieur le maire daal di ñëw niñ ko doon junjee rek monsieur le maire daal di ñëw léegi rek lañ koy tudd xamoon nañu incha allahu taala day daal di ak léegi kon Serigne Abdou Lahad Ka monsieur le maire di jàmbaar di jëwriñu suñ siidim Serigne Abdou Lahad di ko liggéey bu rafet ci dëkk bi gannaaw bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha wóolu li yeesalaan na ndigal li ci Serigne Sidi mi nga xam ne mooy jëwriñam
mu yore ko lépp lu aju ci dëkk bi ak war may dëkk bi moom mii nag sëñ Sidi yar ko def ci moom li ne ci moom wóolu ko ba xam ne mën na koo saytul dëkk bi mu jox ko kon teew na fi waaye mi ngi teew ak nijaayam Serigne Saliou Ka moom it di kenn ci Serigne Mame Mbaye Niang di xaritam di benn bakkanam ku xam sëñ Mame Mbaye rek boo ko xoolee lu mën a xew la ak lu ne ci moom rek boo xoolee Serigne Saliou da nga ko gis te wér ga ak alaaji Maam Cerno ak mbokk yi fi teew yëpp ak sëñ Ahmadou si ñoom ak sëñ daara yeeg ñëpp ak ñu ngi gis ñi sëñ Mbaye Diop ak kuréelu xasaay yi nga xam ne ñooy jànkati sëñ Mame Mbaye ñëpp a ngi fi jàng nañ fi lim yu bëree bëri ci alxuraan raabita bi sant nañ leen ñu jàng alxuraan incha allah dañoo bëgg a jàng ba ngoon buñ jàngee ba ngoon incha allah ñu dajale ko ñëw jox ko sëriñ Mame Mbaye mi nga xam ne mooy jëriñu màggal gi mu dem jox ko sëriñ Baara mi nga xam ne moom mooy xalifa sëriñ Modou Fadiama kon sëñ Abdou Lahad mi ngi lay seedeel di waxaat kàddu yi ñu doon wax xam naa ne kii moom la nga xam ci moom ñun sax xamuñu ko ndax da ngeen a seq liggéey ñun nag suñ mag la ñu bokk ndey ñu xam ci moom ak njàmbaar ak fulla ak ngor ak bu jàppee dootul bàyyi te comme jàpp it jàpp na la ci saahir jàpp la ci biir ni nit ñi def du ko def jàpp ci kaw jàpp man a bañ a jàpp ci biir wala liñ naan li tubaab bi wax naan double langage wax ca kaw wax ci suuf du ko def niñ xam ci moom détermination te loolu mën naa koy seede bii rek la ñuy waxtaan bi nga xam ne teraanga yi maam Cheikh ñëw na fi indi fi teraanga yu rëy bi mu ñëwee liñ njëkk a wax maag maam Cerno Ñaan ak Cheikh Sow mi fi newoon dañu dem leen xoolal ñu ko ñu xool ko suñu xol sedd ci lool ndax moom day suñu mbokk di ku baax ku xam teraanga lu ko waaye defal lu néew réew nañ ci moom te teraanga ñu ngi fi indi maam Cheikh ko sa ndaw indi ko fi loolu lu rëy la teraanga ju rëy la defal na bis bi jagal na bis bi kon ab ànd lii mooy ab ànd nit ki boo dee ànd ak moom ngeen di jàppante bu xewlee dañ koy jiitu te yow ba màggal gi susoo ba tey nii la ko waxe ba ma ko tàmbalee ba tey musuma def lu dul ndaw moo ci njëkk te ñun seede nañ ko waxtu ma ne lii rek firnde la ci ndax xam nañ ne yow sa asanda xat na day ngay yitte soxla nañ la fu nekk waaye nag boo ñëwee heure bi jël sa temps ñëw ànd ak moom yëkkati sa tara nga def ko ci loolu ñun ñii ay bokkam dégg nañ ci te sant nañ la ci te di la ñaanal lii nga xam ne suñ Sidi dénk na la ko te wóolu la te xam ne yow dong yàgg bu mën a yoral mu dénk la ko ñi nga ñaan nga dolli ci di jaam ay ndam te xam nañ ne lu métti la lu diis la ndax sa waxtu du ko fekk sa alal du ko fekk te xam nañ ko ak yeneen yéen koy jànkonte yooyu yëpp waaye nag liggéeyu Sëñ Tuubaa moo mel noonu ndax Sëñ Tuubaa mii réalisé lii lépp lu ne dégg na ko waaye li am solo yow yaa ngi ci ndigal te ndigal it Sëñ Tuubaa daa wax ne buntu la te buntu nag moom caabi la te caabi nag bu yéesee du tijji bu ëppee du tijji kon yow da ngaa yem fa la sëñ Sidi yemloo di xooloo dara lu dul bëggu sëriñ bi loola nag moo lay protéger ci saahir moo lay protéger ci baatin kon Sëñ Tuubaa ne woon laa taxaloo say an bi xayri isnin fal isnu sartun fi xabooli saxanin kon lépp loo xam ne nit ki da koy def ngir ndigal bu mu ragal bu mu geestu ci gannaawam na jëm rek lépp loo xam ne taxaw na ci sa kanam boo ca àggee kala jox ndigal moo lay fàddal loola kon suñ laaj ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax di la seedeel na kii moom mëni su ta wax ci moom kon bis bi daal ñi ngi ñaan mbooleem nuñ fi jàng ci alxuraan jàng ko fi ci xasaayit def ko ci ay salaatu ala nabi def ko ci xeetu berne ak lépp luñ fi baax luñ fi def yàlla na ko yàlla def tawfeex def ci réew mi jàmm ñaan ci réew mi jàmm waaye ñun ñëpp yàlla defal ñu jàmm defal ñu xéewal defal ñu teraanga defal ñu tawfeex defal ñu tayseer yi barke Sëriñ Tuubaa kon xam naa ñu ngi sant ñëpp di sant mbokk yëpp waaw ñëpp sant nañ ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf waaw kon niñ ko waxee woon rek loolu lii nag lisaanu àll ndax su fekkee ne dañoo jàng alxuraan ba xatmu njabootu sëñ Bassirou Fall alxuraan teew fi kon loolu day wane ne liñ doon def nangu na te buñ ne sëñ Bassirou Fall alxuraan rek xel yëpp dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall jàmbaare islam ci sëñ Bassirou nii mi ngi nii teew ànd ak rakkam ak mbooloo mu bëri kon day mel ne xatmu bi ñu doon jàng ak alxuraan ji ñu doon tëj ñu wax ne sëñ Bassirou Fall alxuraan
muy tur woo xam ne liñ ko lëkkaleel lu am solo la ndax sëñ diw alxuraan moom loolu tawfeex la te it liggéey bu mu liggéey ci alxuraan ak lu baax lu mu defal sëriñ bi ci alxuraan defal ko sëñ Ibra looloo ko may loolu kon sëñ bi nee na sa laaj nee na mi ngi leen di dalal da xam ne ñëw ngeen seen kër ñu ñaan ñu yàlla defal ñu tawfeex li ñu am ci bis bi lépp ci ay xeeti tawfeex ñu bokk ko kon monsieur le maire sëñ Abdou Lahad kon xam naa ne ñu ngi doon sàkku seet bii di Leral TV ñëw nga ci bis bi bisu sëñ Modou Fadiama waaye bisu sëñ Modou Xari Ñang bisu sëñ Cheikh ñi ciy fàttali ko sëñ Cheikh Ñang jàmbaara ja waaye nga ñëw si bis bi ànd koog sa xarit sa mbokk sëñ Alaaji Maam Mbay Ñang feggoog sëñ Saliou Ka sa nijaay ak sa mbokk yi ñu baax yi ñi nga teewandool kon ñu doon taataan kàddu yal idaas wa dur yàlla antal muqitu lasi xalaqta li raqadam bila isaabin ilal janaati yàlla antal asibu lasi xadik tafaytu bi anil ida wal asa wal kad يا الله أنت الجليل الذي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته julli di ñëw leen di siyaare di jiital siyaare bi Serigne Mouhamadou Mountakha di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te may ko ak wér ba lim yéene lay jël Serigne Touba mu def ko ni mu ko bëggee di ñaanal itam Serigne Abdoulaye Jaxate sunu borom dolli ay leeram ak Serigne Khadim ci àjjana di nuyu Serigne Mame Mbaye Niang nga xam ne moom lañ fi fekk ci jataay bi ak ay kilifaam ñi ngi jël nuyoo waa kër Niang ñëpp di ko teg ci loxob Serigne Mame Mbaye Niang mu jot leen ñu ko ci kilifa yi ñëpp di nuyu itam ñi ñu fi fekk di waa kër Serigne Moustapha Ndiaté Mbacké ñii nii toog ñoom it ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaara jottali ay kàddu rek ci turu Serigne Hamsatou Diakhaté mi nga xam ne moo xalifab Serigne Khadim Diakhaté mu Serigne Abdoulaye Diakhaté tamit teew na fi ànd ak jarbaatu Serigne Khadim ñu wax Serigne Hamsatou Diang mi ngi nii teew na ci délégation bi nga xamante ni bi ñu ñëw siyaare si ci màggalu kër Niang gi di am ay kàddu yu ñuy seere rek turu Serigne Hamsatou ci Serigne Mame Mbaye kàddu yoo xam ne am luñ ci dund loo xam ne ni yoon wi baaxoo muy tërbiya fam ko defee muy kër Serigne Abdoulahi mu nekkoon ay tuut tànk ci agronome mu nekkoon suñu jëwriñ ci liggéey booba yi am kàddu yu ci seere rek te ci jiitu mooy bu ko sëñ Modou Xari Ñang di waajuram bi indi boole koog Serigne Abdou Assis Ñang moomu wax na ne keroog ba mu ñëwee Serigne Abdoulahi daa fekk Mame Mbaye nii toll ci dëgër Serigne Abdoulahi jamono yooyu daan wax ne am na fas ba fa nit tolloo su accès duma ko mën a jël ndax gone yi toll ci nit di leen jubbantee ka kii boo xawee dëgër dara day am lu mu cay bañ waaye bi Mame Mbaye ñëwee toll foofa dafa wax ne kii moom bokkut ca waaw kii moom bokkut ca ñooña moom maa ko yoro sama bopp lii bëgg ci ma maa ko ciy def delloo ko fa mu nekkoon mu dem a defal ca ñooña lu mel noona loolu moo tax sëriñ bi téye ko ba mu fi ñëwit ci pëstéefam ci xawoon naa doon mag waaye ci laa gisee koo xamante ne bii day mel ne amoon nañ sëriñ daara bu ñu daan jàngal di jox sëriñ Hamsatou Touré waaye moom ci fullaam ak ci faydaam moo jàngalal boppam alxuraan ba mokkal ko ba bind fa kaamil te booba mag la li ma daan fàttaliku mooy suñu masaan ci àll bi da nga gis mu beru ci genn garab baat bi foo toll da nga koy dégg booba li ñuy wax maanaam weesu ab yar def na ko waaye moo fullay boppam ak faydaay boppam moo tax mu jàng alxuraan ba mokkal ba bind fi ab kaamil kon loolu fullaam la woon ak faydaam la woon bal ko liggéey bi itam nag ndax loola booba liggéey bi da nga daan wax ne nu ñuy mën a mokkal alxuraan ndax liggéey bu metti suñ masaa fekk ci liggéey bi dañ mel ne liggéey képp la ñuy def suñ masaa fekk ci daara jëf day mel ne jàng rek la ñuy def kon loola ca la nekkoon sëriñ bi toq ko ci yar ko ci ba dellu siwaat ko ci waajuram te loola itam ba nëgg ni ca la nekk rek mu yar ba ko sëñ bi yoroon kon yoon wi noonu la baaxoo woon sëriñ Xaadim itam mi ñu ko boole loon muy taawub sëñ Abdoulahi moom it mu toq woon ko ca loola ànd ak moom ca loola muy ko am ngërëmal sëñ Abdoulahi am ngërëmal sëñ Xaadim ndax keroog bi ko sëriñ bi wàccee ba indi ko fii sëriñ bee ko toppatoo li ñuy wax soxna ba teg ko ci loxoom
wax nañ ne li baayam seere na ci moom Sëriñ Abdoulahi ne lim defal maam Mbay day moom muy waajuram su ko mënee itam amut xolub def ko waaw ndax yor nit ba def ci moom li nga war def ci moom lépp andi ko boole ko ab lim ci xaalis boole ko soxna nee na ñu koy def bëriwut kon loolu Sëriñ Abdoulahi defoon ci moom la ci gën a am solo rek mooy jikko ji maam jikko ji nga xamante ne moom la defoon ci moom ba maam Mbay foo ko séenee da nga xam ne Sëriñ Abdoulahi rek moom lañ doon seere nii léegi ndax fulla ak fayda mooy li nga am nga fonk ko te li nga am xam na ko fonk na ko tëye na ko baax a baax fu mu dem moom lay sagoo fu wàll itam loolu lay wàllee ndax li ne ci moom ci jikko ak lu baax loola moom it Sëriñ Abdoulahi ko def ci moom xam na ko te tëye na ko waa ko suñu Moussa Ndiaye yi itam ñoom it ñuy wëla réew suñ maam Mbay nii seen kilifa ga yónni leen yabal leen indi leen fi ñoom it ñuy dox si tànk yooyu rek nag tànk wëla réew ak li nga xamante ne mag ñi daan nañ ko dox ba nëgë ni loolu rek moo fi ne ndax mag ñi nii rek lañ ànde woon doxante lu baax ak jëfante lu baax ba agsi ci tey jii ñun kon loola li wolof di wax ne buñ ko mujjee mu réer loolu moo fi seen tànk yi tey kon nag loola itam ñoo ngi leen di gërëm ci turu sëriñ Amsatu di sant bu baax a baax di seereel tëyli bi maam Mbay daal xam ne moom la ko sëriñ bi yare woon daal ba léegi ni loola ma nga ca te tëye na ko xam na ko kon nag bis bi ñu xam ne teew nañ ci yàlla na yàlla taax ci barke mag ña ba lépp luñ fi ñaan suñu borom defal ñu ko fi ndax mag ñi lii rek lañ leen deseel muy ñaan ndax ñaan gi leen di ñaanal loola ñoom it dañuy ñaanal ñu yàgg fi ndax dañ koy soxla foofa dañ koy pukk réew itam te ñañ fa nekkal kon nag alhamdulilah rabbil alamin ba ñu yàlla defalee xel yi ak positif ñu toog di leen ñaanal ñaan gi di leen fa koo xam kon suñ maam ñoo ngi sant bu baax di ñaan suñu borom téye la taalibe gi te itam defal la ci ndam ak mucc ba lépp li nga yéene liggéey Serigne Touba nga def ko na nga ko bëggee lii itam nga yàgg koo def yàgg topp itam sa ginnaaw kilifa ndax xam nañ kër ñan gi xam nañ ñu ngi fi nekke fulla ji ak fayda ji ak positif bi ndax am na noonu boo ne meloon njab la waaye meloon ni kon nag alhamdulilah rabbil alamin sant ko sa sëriñ ba rek yàlla na yegg te yàlla doole ko ay leeral moom lépp loo yéene itam nga def ko na nga ko bëggee te ànd ko say kilifa ci barke Serigne Touba kaddu yooyu la sëriñ am sutu waxoon ne nañ ko jottaliwaale kaddu yi waa ko suñu Moustapha Ndiaye yi nag ndax sëriñ bi daa wax ne naa ko jottaliwaale ay kaddam lépp di benn rek kon waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf alhamdulillah barke borom Touba sëriñ bi noo leen di siyaare bu baax ci jataay bii nu jataayoo ci bis boo xam ne dafa bokk ci bis yi ñuy màggal ci dëkk bi muy sëriñ Modou Fadiama Niang may wax toujours ne li nu boole ñun tàqale wuñu ndax seen Tuubaa nu boole ndax mag ñii nga xam ne ñoo fi nekkoon ñu lañ mos di doxee naka jekk ba yii xewutit am na lu xewoon mooy dañ daan waru fas xëy yendul am mag mbooloo mu bari daje fa muy def bernde ba ngoon ñaarante suñu dem sax léeg-léeg ñu togg jigéen boole ko ci mu yóbbaale loolu samp mag ñi la woon yoo xam ne ci lañ leen doon dund ba yoon ak suñu mag li ma wax sëñ maam lu yomb la dama ne ko sëñ Abdoulahi de lu nit gàtt-gàtt xam-xam xam nga ko diggante moom Sëriñ Tuubaa lu gàtt la lu jege la ndax sëñ am futu mooy Sëriñ Tuubaa rek mu doon nit koo xam ne itam wegeel gi dox diggante moom murid yi jote wut ak ni ko murid yi bëggee dara ndax mooy nit koo xam ne murid dañ ko weg ba noppi bëgg te loolu lu jafe la ndax dafa naqaree ràññale ñu weg la ba noppi te bëgg la ndax léeg-léeg ñu weg la ba noppi doo leen gis waaye dañ lay weg ba noppi bëgg laa gis loolu leneen la lu tax loolu mooy Sëñ Tuubaa ji moom da cee boolewut dara te nga Sëñ Tuubaa moom sax boo ko boolewut dara boo demoon ci kaw guy itam ñu dañ ci yëg fekk la ma ne ko sa bàyyi nag lim def ci doomi soxna ñu la xam nii nga xam ne sa bi yëngoog ni muy kër-këree nii Maam Mbay lu naqaree xam ne ndax da ngay defe ne rek dafa màgg ci nii rek ndax neexut a xam ndax ni muy doxee ak nit ñi karang-karang jeeg nii muy doxee doo xam li xew waaye ma ne ko doomi soxna nag li ñu ko doon doyee nga xam ne bu njëkkoon nit moo doon suñu baax nga xam ne moom ku am doomi soxna ju ko def ñu booy la ci doomi soxna yi mooy jàngal Alxuraan ba mokkal ko saa boo ko masaan def réew moo mën a nekk doomi soxna lañ lay booleel ma ne ko lii boole nit ci murid gi tam mooy ñu tarbiya la loolu itam saa boo ko defee ñu ne am murid la ma ne ko naa fexe nañ ba nga jàngal Alxuraan bind ñaari kaamil ñu wan la mag mu àgg ci yàlla ñu booyee la ak moom soo ko ci yàlla itam wan nañ la yoon wa ma ne ko su fekkoon ne tam dañ la koo jox nekki woo fa la nga fa war a nekk ndax bi la sëñ Abdoulahi di delloosi tabaxum ñaari néeg la ko booleel fii dig ndend tabaxum ñaari néeg la ko booleel fii dig ndend mënoon na koo téye foofa defale ko fa lépp waaye dana nag gannaaw dama koo defar dama koy delloosi ba ngeen xam ne defar naa ko
moo tax yaayam dana wax ne lu coow li yàgg-yàgg dana mos a doon dara lu coow li yàgg moom dana mos a doon dara ndax xam na ne fi ki ko defar moom yëfam du yàqu bi mu koy indi fii ñaari néeg la ko tabaxum ñaari néeg la ko boole la tabax fii ak ndend rek la booba fii dara tabaxum fi moom la fi njëkk a tabaxal ñaari néeg ñu suy ko mu rafet lool booba ñi ko mën a am bëriwul waaw tabaxum ñaari néeg moom lañ ko njëkk a tabaxal fii lépp ay tool la di ngand mu wàcce ko ñëw tabaxal ko tabaxum ñaari néeg ah yow Serigne Mame Mbaye ñu lay siyaare ci bis bi di la ndokkeel maag délégation bi ma àndal sëñ Samba ñi ak sëñ Amidou ak waa marché yëpp Baye As sax ñun ñoo ko fi jiitu waaye nee noon ñi ngi ñëw ak waa marché ak waa 28 yëpp ñu ngi lay siyaare bu baax te di la ndokkeel te di sàkku ñaan ci bis bi te di lay ñaanal nga yàgg koo def bat Sëñ Tuubaa waaw tànk yi ñu yëkkati nag moom tànk yi kóllëre la ak tànk yi ngay xarit ci ñun di wóllëre ci ñun ak taxaw boo nuy taxaw ñun waa marché ñun ñëpp ñu xam ko ñu jàpp ko ngir sa jikko ak sa taxawaay ak sa oyof moo waral ñu ñëw fi ndax jot moom yombut waaye nit moom ku la ñor na la yëkkati waaw ñëwoon di la siyaare rek xam naa wax ji moom du gudd ñu ngi lay siyaare ci bis bu baax di ñaanal yàlla suñu borom def te yàgg ko def guddal fan ñu ngi siyaare bàyyi ñaan ñoom ñi ñëpp ak sëriñ fi fekk yëpp ak sama wala yi ak ñu ngi siyaare ñun ñëpp barke suñu taal jërëjëf wax ji moom xanaa dañ doon barkeelu ci kii bi rek waaw jërëjëf